Serigne Ndiaye mbokkam moo taxaw noonu sa ginnaaw daa far mbokkam la waaw waaw mi ngi noonu fils de Serigne Ndiaye face à qui face à Bébé Karbala combat bi dem na Bébé Karbala fils de Serigne Ndiaye fils de Serigne Ndiaye Bébé Karbala attention fils de Serigne Ndiaye Bébé Karbala fils de Serigne Ndiaye Bébé Karbala attention Bébé Karbala déclenché na coup bu métti léegi waaye dalul fils de Serigne Ndiaye mi ngi dox ci kawam attention fils de Serigne Ndiaye attention dooral ma door mu daanu xañ na ca waaw jëli na ko fils de Serigne Ndiaye moom moo jënd bopp bi rofoon nañu fils de Serigne Ndiaye Bébé Karbala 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 waaw quatrième combat de la soirée dès le samedi 12 août 2023 ñu ngi à l'arène nationale le promoteur Dal Confiance à la tête de la structure Diourbel Production moo organisé waaw fils de Serigne Ndiaye Bébé Karbala waaw attention dogle na ko daan na ko fils de Serigne Ndiaye daan na ko jëlal mi ngi noonu waaw jël bi rëy na jël ko yaayay njuub fils de Serigne Ndiaye daan na ko waaw jël bi rëy na fils de Serigne Ndiaye daan na Bébé Karbala jël bi rëy na jël bi leer na jël bi amul benn werante waaw fils de Serigne Ndiaye daan na ko waaw non entraîneur ki Baye Wali la mbër la Baye Wali moo toog noonu ci seet bi nee na moom mooy borom seet bi teg combat cette victoire waaw mais ci fils de Serigne Ndiaye lañ nekk jël bi rëy na ndeysaan jëlal see jaw jëlal ko